أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. طيب suñu ñëwee ci julli Aïd maanaa feet julli Aïd borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin falyutim min ayyamin ukhra yuridu llahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. mu ni yàlla subhanahu wa taala dafa ñu defal benn bis boo xam ne bisu feet la muy bisu kori ak bisu tabaski muy feet boo xam ne dañu digal ñu di ko jullee ci benn barab bu kenn nekkul mooy ba naan da fay su ñu amul pexe nag mën nañ ko jëlee ci jàkka foofu nag bu jotee góor a jigéen mag ak ndaw ñëpp war a dem waaye bu ñu dem jigéen ñi nañu sol ba muur seen cër yëpp mel nañu war a mel góor ñi itam nañu sol goo xam ne itam bu mu jiif yi ba romb seen doojoor ya nañu ànd kenn ku jigéen ñi jaar fële góor ñi jaar fële kenn bañ a jaxasoo ak sa morom su ñu demee ci barabu julleekaay ba foofu kenn du fa julli ñaari raaka lu dul xanaa ci biir jàkka su boobaa da ngay julli ñaari raaka pour nuyu jàkka ji su boobaa su fekkee lan ngay wax da ngay sangu boo mënee sangu nga sangu sol yére yu bees yu rafet soo mën a amul yére yu bees nga sol yére yu rafet waa bu mënee weex baax na su mënul weex nu mu mel baax na balaa ngay dem da ngay dog da ngay mos dara bu dee weeru koor bu dee kori bu dee tabaski nag da ngay yóbbaale koor sooy dem li ngay wax lan la allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walilahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallah bukratan wa asila loolu ngay wax di ko wax ba ngay àgg ca julleekaay ba soo àggee da ngay ñëw toog amul noddu amul liqaam bi imaam ñëwee ànd ak ay dëkk su ko defee day kàbbar juróom-ñaari kàbbaru arma bi te la bokk ñaareelu ràkk bi day kàbbar juróomi kàbbaru jógaale ba juróom benn kàbbaru jógaale ba te la bokk su ko defee nga jàng fatiha jàng saar su ko defee nga taay sëlmal imaam jóg xutba parce que xutba gannaaw bi nga jullee parti koy def nga kàbbar waxtaan yi itam ci li nga xam ne ci lu gàtt loo xam ne lu masale subhanallah salaamaaleykum wa rahmatullah